man de foiré naa la fa fekk xanaa nga génn stade bi man xam la lay bañ ma attaqué la ngay arrière. waajal bu baax naa la attaqué naa la daan si kàttanu yàlla. yow da nga maa mënul attaqué ba naan ma attaqué la yow da nga maa mënul attaqué. ba la faral digg sax xam nañ yow doo ma fekk fenn barke yonent bi. fan nga may fekk baax rek incha allah dina gaaw dina neex kon. maa la dàq bëri maa la ëpp doole. te bu ma la jàppee nga xam ne maa la dàq bëri maa la ëpp doole. waaye ñoo ma ëpp bëri dama koy dóor bu mu tëdd. l'homme qui a peur sinon rien. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen wax na nag tey mbokk yi ñoo ngi fii géej seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Thiatou Yoff defe naa nag di waajal le 14 janvier su mu nee le 14 janvier nag defe naa ne Kandji production moo woote wala boog ETD Events moo woote mbokk yi combat bi dox ci ki nga xamante ni mooy Lac Rose bu Fass ak ki nga xamante ne mooy Fils de Balla bu école de lutte Balla Gaye waaye mbokk yi ñu toftal ci beneen combat boo xamante ni combat boobu la ñëpp di xaar mu dox ci diggante Thiatou Yoff ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy ñàkk jariñu tey nag ñu seet si nga xamante ne mbokk yi mooy Thiatou Yoff gis ngeen defe naa ne ki ngeen séance d'entraînement yi nga xamante ne fekk nañ ko mu def ko xaw nañoo tardé nag ndax xam nga heure bi dafa xaw a kii jóg fajar gi day xaw a métti waaye fekk nañ ko daanaka commencé na bu yàgg ànd nañoo ak moom tuuti xam nga def réveil musculaire xam naa nag gars yi may seetaan mais daf leen xuuxal donc tey ñu bëgg waxtaan ak mu mbokk yi ci le 14 janvier bi wàccaay yi yàggoon na ñu bàyyi koy xaar ndax defe naa ne li koy xaar dafa bëri laataa loolu dama koy bàyyi mbokk yi mu nuyoo ñu doog a dugg ci waxtaan wi Thiat nuyu naa la. maa lay fay di sant yàlla bu baax julli si yonent bi xam nga sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax di santaat yàlla bu baax xam ne boo yeewoo ne si jàmm rek da nga war a santaat yàlla ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax a baax xam nga fi ñu fekk nii fii la ñuy entraînement chaque jour dañuy teel a yeewu ñëw géej combat da nga koy jox axam ba mu mat après le reste ñu bàyyi si loxo yàlla quoi. combat da nga jox axam ba mu mat su ma ñëwee ci loolu damay ñëw ci préparation bi ndax defe naa ne voyagé woon nga fi waaj bi nga demee lan nga doon liggéey. waaw dem naa Maroc foofu di jàng xeex jàng lépp xam nga pour yokk sama masse mais malheureusement amoon naa masse bi may ñëw mais bi ma ñëwee coach yi xam nga doon la may jaamu gars def na lépp doole muy coach Abibulaay xam nga coach Papa Arouna xam nga bàyyi ngeen ak sunu équipe yi xam nga jël nuyoo bi di ko teg si loxo yi moo ji gars duñ la bàyyi benn yoon li nga manqué lan lay defaral ma leen sant bu baax a baax a baax. mais ñu ci bëri ne Thiatou Yoff dafa bëgg xeex Thiatou Yoff dafa mën a xeex nga delluwaat Maroc ne da nga yokkaatu jàngiwaatoon xeex lan nga bëgg wala lan nga bëgg a wanewaat. non ñun dañ bëgg a pare rek pare fépp quoi xam nga pare ñu pour benn combat dañuy pare ba sunu carrière te li la sunu carrière bëgg nañ dootuñu wax kii lii la manqué dañ bëgg a matériel lépp xam nga ñu ngi sant yàlla nag di ñaan yàlla xam nga yàlla rek moo mën yooyu moo mën nit complète yàlla rek moo ko mën quoi te yàlla nga def si ñun. da nga bëgg Tyson 2 mu xeex ak yow touché la bi mu la touché bëree daan la doo nga fi nit mu daanu ngay bëgg ñàkk jaayuñu ku ko xam ko ci mën a bëre xam ko ci ñemee encaissé da nga gis a ñàkk dafa mën a encaissé nga dem naamiwaat loxo yi mu gën a diis wala nga naamiwaat loxo yi mu gën a ñaw wala. non man Tyson 2 ba léegi kóom dalu ma. non ba léegi kóom dalu ma dëgg yàlla. waaye nee da nga jël ko. non yàlla xam nañ jëluma ko billaahi jëluma ko dëgg yàlla non xam nga ñàkk mbër la nee na moom mbër la quoi. nee na mbër la waaw. ci nee na nga toll boobu ak léegi. nee na laa toll quoi parce que nee na moomu daa ko bëri moomu daa xeex kon xam nga loolu moom moo ko wax mais doonul loo xam ne da koy jëfi quoi parce que wane fi bëri wane fi xeex moo tax ma la nee na moom mbër la quoi. mais ñun ñàkk bëri na fi combat yi métti yoo xamante ni dañ koy dóor ba ñu bu doon ñu bëri la dañuy daw dem mais ñàkk day taxaw di encaisse di xeex di bëri. ñàkk ñi ma bëreel ñoo gën a as ñàkk foofu ñi ma daan ñoo gën a as ñàkk foofu. kan nga bëreel ku gën a as ñàkk. exemple booy séddale moo gën a as ñàkk Youssou Ndour ñëwagul boole Zambala bu tegoon fii ba suba ñàkk de moom mënu koo yëngal te top 5 laa ko yóbbu. mais est-ce que adversaire yooyu ak ñàkk benn lan parce que day takk ngeen moom mbër la muy mbër rek day xool ñi la ñu ëpp bëri sax ñoo gën a danger bëri quoi ñàkk moo gën a neex a bëri. ñàkk gën a neex a bëri combat yi nga jóge. moo gën a neex a bëri si ñi mu bëree ñëpp parce que benn étranger benn système la am mooy du taxaw day def latéral xam nga mooy loolu mais ñun pare nañ fépp incha allah bu lu jour waa di nga xam ne moo gën a neex a bëri si ñi mu bëree ñëpp. mais li ma jaaxal mooy ñàkk dama koo seeti ñàkk ne benn fil de fer bu nekk ci yoonam nga day ñëw moo ko mais fil de fer sax est-ce que doo ko damm mu ne ma non fil de fer sax dama koy lakk rek mu jaar. damay taal briquet lépp si ne day taal briquet. fil de fer xamul na ñun ñii fi lañ koy defee géej gi pour géej la
pour géej te man si géej laa dëkk kon xam naa bu baax a baax fil de pêche sax fil la lu muy wax noonu yëpp bu lu jour ba na indaale briquet rek ma indaale fil de pêche ba xam bu si tegee dina tàkk wala déet. nee na ndi kaw dégg naa ko mu ne xaw ma damay firi bàcc loxo bu ci teg ma dagg. waaw loolu la wax nee na robel la quoi. day firi bàcc. ma ne ko man du ma la may fooy génne sa loxo baal da ngay firi bàcc sax boo dugalee sa loxo di nga fekk ma dal sa kaw ba romb la. mais ñàkk bi ñu doon gis ak ñàkk bi ñu gis ci combat bi dafa am différence bu bari parce que nee na dafa tardé ci làmb te fi mu yegg ci làmb parce que fi mu toll ñoo ngi ko proposé yenn adversaire day xaar génn ci lii rek jël combat yooyu parce que bu ma gisee nag état de forme bi ñëpp nee nañu ñàkk moom pare na macha allah. non macha allah pare na macha allah quoi mais man tamit pare naa ak sumay mbokk de kon ñaar ñu pare bu ñu bëree day neex te man pare naa wax dëgg yàlla. mais yéen ñaar ñëpp da ngeen jóge ci ay défaite fi mu toll nii moom ñu ci bëri nañ combat yooyu mën la kenn woo cee daanu xam naa nag du yomb ci kenn ñàkk moom fi mu toll nii waa Samsam nee dafa bëgg Samsam wala boog caaro yi amaat feneen fu ñu ko déggaat te pour ñu dégg ko foofu faaw mu génn ci combat bi te combat bi nag combat yooyu mën nañ ci ba leen xaw a yërëm ci combat. non xam nga caaro ñu ngi koy dégg si làmb lu mbom bon am na Siteu yooyu noonu mais xam nga ñun Yoff amuñu champion. non bëriñu amuñu mbëru mag. Malick Niang a ngi fi woon. waaw moo Jaw a ngi fi. Caatu Yoff a ngi fi. xale yaa ngi fi. Malick Niang a ngi fi woon mu nga wax xam nga comme bu nee mbëru mag amuñu mbër muy dem VIP quoi xam nga tey moo bu nekkoon VIP ñun du namm dara si làmb exemple man su ma nekkoon VIP suñu booyee seen yoon day leer te ñun amaguñu yooyu kon moom ñaxa na xam ne man maa gën a pare fa pour dafa bëgg a dëkkam avancé man tamit sama dëkk moo ma gën a loo mënti gis si àdduna Yoff avancé moo ma gën a loo mënti gis si àdduna te dinaa teg sama bakkan ba Yoff avancé incha allah rabbi. mais xeex bi ñuy xaar ci Caatu Yoff est-ce que mën nañ koo gis diggante ba ñàkk parce que maa ngi dégg nga ne ñàkk da nga koo xam bu baax day dem gauche dem droite est-ce que kuy bëree noonu dina neex a cadré. non si dina neex a cadré moo gën a neex a cadré si làmb ji. mais lan nga xam ci ñàkk ba jàpp ne bëreeg ñàkk dafa yomb ñi nga daan bëreel bëreeg ñàkk ci gën a yomb gën a difficile. non sama ngëm-ngëm laa wax rek ak li ma seetaan quoi xam nga tey man li ne si man laay wax rek ak li ma gëm ak li nga xamante ne jour ba moom laay ñëw pour def si moom laay wax nii quoi bëre moom moo gën a yomb te si kàttanu yàlla la 14 yi nga xam ne bëre moom moo gën a yomb incha allah rabbi. comment dina gaaw. non loolu yàlla xam nag mais lu ñu yàlla may ndam baax na quoi mais yàlla moo xam luy gaaw luy yéex ñu ngi ñaan yàlla mu gaaw yàlla def ñu am ndam incha allah. ñàkk su paree pour xeex ak yow ndax nee na du bëre ak yow dafay xeex te da laa bëgg a duma. ah man de pare naa pour xeex pare naa pour bëre te xam naa ne du xeex man li mu paree man xam naa ko pare naa pour loolu li mu denc yëpp naan ay damay xeex yëpp pare naa pour loolu. non bien bu ne da la bëgg a duma parce que dafa bëgg a xeex ak yow. waaw yow ñax mën laa duma sax yow mi boo dëggee sa bopp yàlla xam na ne boo dëggee sa bopp du la duma ñax li mu bëgg ñëpp xam nañ ko Sénégal yëpp xam nañ ko. lan la bëgg. li mu bëgg man xam naa ko bu ma ko waxee day sax stratégie bàyyi ma denc ko rek te xam naa ne fa laa koy xaar fa laa koy daane incha allah. parce que xam naa ne ku dem gauche dem droite defe naa ne bu yàggee ci digg wi la jëm. waaw moo tax ma ne li mu bëgg yëpp xam naa ko te maa ngi siy liggéey ak su may staff ak su may entraîneur ba le jour là incha allah rabbi. bu ñàkk demee gauche dem droite na dagget sa tànk yi. ah mu fekk fa loo xamante ne luñ man la rek bu ñëwee dina fekk loo xamante ne luñ man la te ku ñu faaga dina la daal. mais dama dégg ñu ne punkal xajul ci yel ñàkk ak état de forme bi mu gis est-ce que bu duggee si tànk yi bu nañ ci daget li mu bëgg est-ce que du ko am. une daal genre Ouzin punkala na nekk 200 kilos suñu tànk yi ba si dalee lépp lu ñu liggéeyoon si combat bi dina xam ne ñoo ko gën a pare foofu na ma 200 kilos nag na ñëw ba yàlla jumloo ko mu wàcc suuf ba naan day ñëw si tànk yi. su boobaa dootu ko defati. non dootu ko defati yàlla xam na loolu. mais ngay bëri ci journée boo xamante ni gala la parce que journée bi defe naa ne gars yi ñaari combat yooyu rek lañ ci seppi mais boo wàccee ci spécial yi am na yenn combat yu neex yoo xamante am na fa ay bulldozer yi fa ah xale yu bëri ci combat yi ngay bëri ci journée boobu lan lañ mën a xaar ci Caatu Yoff. waaw di ñaan journée bi réussir rek xam nga di ñaan yàlla tamit Yoff génn topp ñu parce que am nañ ci yaakaar parce que ñun bu ñuy sonn Yoff moo tax ñuy sonn quoi bu fekkoon bëgguñu Yoff avancé instant yi dañuy dem xam nga tuggi xool leneen quoi mais dañ gis ni ay géej waaye am nañ champion Pikine xam nga ay Parcelles te ñun Yoff si dëkk bi lañ bokk xam nga ñun ñoo mujj si tànk instant yi boo demee Yoff instant yi moo mujj si tànk moo ngor kon ñun ñooy dëkk bi kon dañoo war a am champion yi am si pro yi boole si nag am si lépp loo xamante ne sportif da koy am rek dañ ko war a am quoi. mais ngay waaj combat bi yeneen combat di la xaar
te maa ngi dégg keroog seen signature bi ñu ci bari ñoo lay ñaanal nga génn ci ak jàmm mais nga waaj combat bi est-ce que erreur war na la ci parce que am na yeneen adversaire yoo xamante ni ñoo ngi lay xaar pour nga génn ci combat bi pour ñu rejoindre leen ndax nga war a aborder combat bi ba mën ci am li nga bëgg dem fekk ji. non man moom dëgg yàlla ma pare naa quoi xam nga luy xew suba yàlla moo xam dañuy am njort bu rafet rek di ñaan yàlla suturaal ñu si mais daal pare nan loo xamante ne jàmbaar da koy wane rek mu ngi si ñun quoi loo xamante ne góor yàlla da koy jëli bu fekkoon yëfu góor rek la amul ay yàlla mooy digité yooyu noonu damay wane ñax jeen du ma daan te dama koy daan. bu fekkoon loo xamante ni yaay décider sa bopp dem ñëw da ngay wàcc yàlla ne. ñax jeen du ma daan dama koy daan. fan nga teg loolu. parce que sama ngëm-ngëm la ñax maa ko daa ko bëre fuuf te buñ xeexee ma dóor ko mu daanu. yaa daa ko bëre ñax. fuuf ñaari yoon maa ko daa ko pied gauche maa ko daa ko pied droite te bu mu si jël moo xam ne maa ko daa ko bëre. su làmb ju jotee ñaq dëggal boppam ci xeex bi. waaw loolu day neex rek boobaa day neex rek day tax yéen journalistes yi seen doon wax ba sonn ngeen boo saagoon 30 secondes ngeen di wax rek bu dëggalee boppam. mais mën ngaa doo ñaq mu daan. waaw pourquoi ñax ma bëri ñoo xam ne ñoo ko bëgg a ma dóor la ñu daanu. bëri naa xam ne ñax dafa yàgg mën a encaissé boo taxee ne dama koy dóor mu daanu daf may xaw a. ñax gàkku dóor moo ko daax encaissé foofu te gàkku dóor bi ma ko jàppee Iba Mar xam na ni sama loxo yi du but xajul si kanam bay encaissé gàkku dóor xam na loolu. lan ngay wax ETD Events parce que nag defe naa ni bii seen première journée la lan nga leen di wax. waaw di ko ñaanal jàmm rek di ko ñaanal mu réussir total quoi dëgg yàlla loolu la nga koy ñaanal mu réussir parce que nit ki moom boo duggee si benn affaire da nga siy bëgg a gagné bëggoo si perdre quoi te yàlla na yàlla def mu gagné si géeyeen xam nga di nuyu nag xam nga Modou Lébu borom Kayar ñu ngi leen nuyu bu baax sant na la bu baax a baax borom Espagne. mais Caatu Yoff su ñëwee bu bàkkoo mu neex wàllum ambiance lan lañ mën a xaar ci yow da ngay andi lu bees wala. non ñun daal ñu ngi suñu roq rek Ouzin bu la jour ba di nga xam ne ñun pare nañ te dañ pare pour nekk champion pare ñu pour ñax jariñu de dañ pare pour nekk champion lu suñu kanam yàlla def mu neex te ñu ngi liggéey si loolu yëpp xam nga yàlla nañ si yàlla suturaal parce que fii lu mat rek yàlla moo ko matal yàlla nañ yàlla kàttanal xam nga ba lépp lu ñu bëgg a àggale suñu kër ñu def ko si jàmm ak salaam xam nga voilà. lan ngay wax amateurs yi lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy xaar Caatu Yoff ak supporter lan nga leen Ouzin yow da nga tiit si combat bi pour supporter yi combat bi ñëpp ay seeraat yi incha allah rabbi Yoff day génn ñëpp ay génn. non mais amateurs yi lan ngay wax parce que dañuy xaar combat bi. amateurs yi combat bu neex lañ bëgg te combat bu neex la kon xam nga dañuy ñëw ñu la gën a yaakaar ba sax am na ñu jënd seen billet teg sax pour combat bi. ñaata bolok nga laajagum ñaata bolok. man daal l'essentiel jëlaguma benn bolok maa ngi déglu autorités yi xam nga maa ngi déglu gars yi pour ñu ñëw jàpp si jëlaguma benn bolok ba dëgg yàlla. gis ngeen mbokk yi tey Caatu Yoff lañ seet si ñëw ak moom fekk ko fi muy entraîné waxtaan ak moom di waaj nag la 14 di wax nag mbokk amateurs yi nañ ñëw waaj la 14 te defe naa ni Fils de Balla ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Lac Rose dama naa leen revanche rek Balla Gaye Gris Bordeaux boo ñëwee nag diggante Caatu Yoff ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy ñàkk jariñu ñëw ci Bulldozer ak ki nga xamante ni nii kii. booy Malika waaw damaa juum mënta ñàkk entraînement yi moom waaw. Sa Thiès bu fan. bu caaree dafa mel ni xam nga gars yi. doo xam naa yaay saakees yooyu. di ko saakees laa jaral ndam nag mooy bëre booy Malika. yàlla na yàlla defal ndam. ah nga ñaanal Sa Thiès nag. parce que sama mbokku lébu la caaree la dëkk. su la dëkk moo tax ma ko jaxal bu kàddu yu mujj lan la nga tàggatoo. waaw di gën a santal yàlla rek xam nga julliwaat seen dem santal sumay ñaari waajur bu baax di leen ñaanal jàmm xam nga di ñaanal bépp waajur jàmm xam nga di la masa joona nag xam naa ne heure bi yombul pour nga jug si waaw ñu ngi si masa wax sa caméraman bi xam nga di nuyu waa Ndar bu baax a baax xam nga waa Mbora waa Jogo Fass xam nga Ngor Bakam Yoff gi yëpp bàyyi ñu kenn waa Dakar Soumbédioune maa ngi nuyu ñëpp di jël lu yóbbu di ko def si loxo bu reex sama mag lay liggéey xam nga di leen woo si combat bi nag di si woo suñu maire yëpp xam nga muy ministre bi Abdoulaye Diouf Sarr xam nga maire de Yoff Baye Seydi xam nga di si woo Abdou Naar nag xam nga ñu ngi si woo ñëpp Youssou Sarr ñu ngi la si woo bu baax si combat bi parce que soxla nañ jàppale quoi xam nga ñun suñu problème mooy ticket yi parce que dañuy mobiliser sama combat bi pass jaay naa 12 bologu ticket te samay supporter dañ oññeekuwaat te xam nga loolu te loolu du yoon si Yoff quoi dañu war a jëndal suñuy ticket ñu dem stade parce que ñun namuñu dara ñun wax ñu leen may lañu oto may ñu temps à temps suñuy problème mooy ay ticket kon war nañ si mën a jàppale lu leen yomb la xam nga war nañu mën a teg loxo ba ñu avant di nuyu nag sama président Imnu
Ibnu maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm Ibnu yàlla la yàlla defal jàmm gis naa sa taxawaay gis naa ni nga may taxawoo baay xam nga di nuyu Assane Taw xam nga El Hadj bu Ama xam nga DJ Saba di nuyu sama gars yi nag sama boy yi xam te ne dañuy sonn muy Mot Ba xam nga Moussa Diaw xam nga Babou Xulaar Jàmmalaay xam nga Ablaye Ndiaye Mbora maa ngi nuyu ñooñu ñëpp di leen masow nag xam nga di nuyu Zal borom Caaray Zal ñu ngi lay masow bu baax a baax gis nañ coono yi leen teg yëpp xam nga Assane Ndiaye Zo gis nañ coono yëpp baax ñu ngi siy jégalu bu baax a baax di jégalu sama waa koñ bu baax sumay fan si maa ngi leen di jégalu bu baax teg naa leen coono parce que dafa métti quoi lu ma weer a ngi tëdduñu nelaw bilaay ñu ngi xool nu ñuy def ba journée bi réussir si mobilisation bi xam nga di nuyu président fan si muy Mor xam nga ak adjoint am Babacar xam nga Allah say Khadim di nuyu sama grand bi ne Espagne nag muy Adébert di nuyu waa Espagne yëpp Cheikh Mbaye xam nga Moussa xam nga Fala di nuyu sama boy yi xam ne Espagne yëpp Oumar Diallo bàyyi fàttewuñu la gars yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm xam nga di ñaan yàlla journée bi réussir di ñaan yàlla moo jël combat am taxaw yàlla def moom combat bu baax ak écurie Yoff yëpp doomu Yoff am na combat yàlla na yàlla defal ndam Seck Ndara mi si combat xam nga yàlla na yàlla defal ndam képp ku amagul combat yàlla na yàlla may combat bàyyi mu nekk ndam di encouragé Caatu Ngéwél xam nga di ko wax làmb noonu la adduna moom yàlla li nga gën a bëgg da lay xañ mais du tee da ngay gën a gëmaat sa bopp rek ñëwal yokkaat say entraînement di nuyu nag sama goro Yacine Koli Ousseyn maa ngi nuyu sama goro bu baax laa am Sénégal maa fi gën a goro billaay wallaay taalaay ko tagg sa bopp doo juum yàlla xam na ne maa fi gën goro billaay maa ngi nuyu bu baax di nuyu sama soxna nag Kouma Sarr des fois xam nga rek su ma ko nuyuwul day gis boppam waaye tey Kouma tey nuyu naa la jaboo xale nag faa nga koy neex waaw tey nuyu naa la Kouma yaa ngi si jàmm nuyu naa la bu baax Ousseyn jaajëf gis ngeen mbokk yi Caatu Yoff lañ seet si woon gis nañ préparation yi di wax nag képp koo xam te ñëw nga la 14 arène nationale defe naa di nga gis journée bu neex di nga gis ay mbër yu pare di nga gis ambiance te defe naa ne mbokk yi di nga gis bëre waaye mbokk yi dinañ jox rendez-vous rek la 14 janvier arène nationale diggante Fils de Balla ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Lac Rose Caatu Yoff ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy ñàkk jariñu Adama kontaan naa ci yow xam naa dina leen andi yeneen mbër yi nga xamante ne mbokk yi dañoo war a bëri ci la 14 la 14 nag rendez-vous la 14 juin gars yi. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen wooñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi